bu femme de nerf yi nekkoon fii instant bi ni buñ leen si on devait les réveiller de leur tombe là ne ñu mu ñu wax ak ñun les femmes lan yan conseil nga fam ni lan nañ naroon jox. waaw li ma jàpp daal mooy Linguère Yamar Fatim Khouriaye Mbodj yaay Ndate Yàlla ak Njëmbat Mbodj ku ko yeewoon ak jigéen ñam àndaloon ñu taal seen bopp ci ndeer ndax bañ ku laal seen yaram bañ sax ku gis seen yaram bu ñu yeewoon tey def naa li muy njëkk a wax nit ku ñuul jigéen ju ñuul mooy bàyyi xeesal ndax xeesal mooy bañ sa bopp mooy bañ sa der mooy bañ sa bopp lim leen di njëkk a wax mooy bàyyi leen seen xel yi ngeen xeesal ba defe ne yéen baaxu leen beneen bi ci topp mooy jigéen moom yaramam waaye yaramam luñ ci def nettali bu ñaaw ba ëllëg dafay dal ci askanam kon defe naa ne kon bu ñu doxoon ci tali bi ba gis jigéen ju taxaw ne ku ma jox xaalis ma wéet ak yow jigéen jooj dinañ ne ko ñun de bañoon ku wéet ak ñun moo taxoon ñu xaru kon xam naa ne prostitution moom dafay jeex ci Sénégal waaye beneen bi nga xam ne yaakaar naa ne moom la ñuy digal tey jigéen ñu ndaw ñi mooy dinañ leen wax ne leen yéen de xool nañ leen yéen a ngi wut seen kër liggéeykaay yor seen entreprise yéen de xool nañ leen yéen a ngi nekk journaliste yéen de xool nañ leen yéen a ngi nekk artiste yéen de yéen a ngi nekk ministre yéen de yéen a ngi yor ay daara yéen de xool nañ leen yéen de ñun suñu dee gi rëcc wuñ ko parce que bi ñuy dee ñu mel ne yéen nekk fi moo taxaw kon tey jigéen ñooñu nga xam ne am nañ jom taxaw di am benn combat bu ñuy am di xeex pour que der bu ñuul pour que jigéen bu ñuul ñu jox ko cër fépp ci àdduna bi man gëm naa ne Linguère Fatim bu yeewoon tey moom dinañ leen yéen de mën ngeen a jël sama tur ngeen tudd ma te xam naa ne bu leen fi ndeer fekkoon 7 mars 1820 yéen di ngeen bokk ci ñiy tëj seen bopp ngir taal seen bopp parce que am na jigéen ñoo xam ne ba léegi aussi bradé guñ seen dignité jaayaguñ seen ngor beneen conseil bi ma jàpp ne dinañ leen ko jox mooy jigéen du toog ci ginnaaw rek di croiser les bras di xaar que dafa am foo xam ne bu fa tolloo nag jigéen ñi ñoom ñooy porter la dignité société bi te loolu def naa ne tey loolu rek lañ mën a jox jigéen ñi waaye nag loolu lan moo ko indi mooy xam sa bopp. Jigéen dafay xam boppam. Góor xam boppam baax na waaye gis nga boo bëggee yàq askan yàqal jigéen ñi. wax naa la ko ne la gone bu juddoo juróom-ñaari at yu njëkk yi ndey ma ko yor. ki la yor juróom-ñaari at yu njëkk yi lu ko neex mu def ci yow. damay faral di wax ne gone gu gudd fan gu ne. damay wax ne góor yi ñun ku ci gudd fan ku ne na sant yaayam parce que bu neexoon suñu yaay ñuy xoj ñu dee bi ñu nekk bi ñu jour bi ñu juddoo. donc loolu bu amee nag nga xam loolu ci jigéen nga xam ne li tax nit buy jàng wax baat yi muy njëkk a mën a wax yaayam moo koy jàngal waaye kooku kon bu ko jàngalee saaga lay xam su ko jàngalee wax lu neex lay xam su ko jàngalee wax ju baax lay xam kon kooku lan moo tax yaay mu war a mel noonu mooy question bi mooy ruu âme humaine ruu bu jógee ci yàlla du am bàkkaar bu nekkee ci biiru jigéen juróom-ñeenti weer du am bàkkaar il faut mu génn foofu pour am bàkkaar kon biiru jigéen est-ce que am na bàkkaar biiru jigéen amul bàkkaar kon nit ki mais est-ce que yaram boobu kooku borom warul gën a peser moom mooy kan c'est-à-dire que lu jógee ci yàlla jaarul ci kenn direct ci yow la ñëw jox ko góor parce que dañoo wax ne góor àttanu ko léegi nag def naa ne ñooñu bu ñu yeewoon tey loolu rek la ñuy wax xale yi conseiller leen tamit ne leen jigéen du ko ñuy teg ci ay pañe di ko jaay waaye day gàddu pañe di jaay te léegi jigéen ñi dañ leen jël def leen jaayukaay loo bëgg a jaay jigéen ngay jël loo bëgg jigéen ñoo war a bañ loolu mais def naan tey bu ñu yeewoon nag Sénégal dinañ am mbégte ci tase ak yenn jigéen yi dinañ am mbégte ci gis yenn xale yu jigéen yi dinañ am mbégte ci gis miss mathématique dinañ am di gis miss littérature dinañ am mbégte gis équipe nationale jigéen ñi ñu dem gagner ay coupe dinañ am mbégte gis yenn jigéen yi dans le domaine économique ñuy cartonné di diriger ay institutions mais aussi dinañ am mbégte lool ci gis dans le monde des médias yenn jigéen yoo xam ne def nañ carrière 40 ans 30 ans 50 ans kenn musu leen dégg ci fait divers